frère dama découragé ci àdduna dund gi sax dee moomu ko gënal. saay lay wax nii bul découragé li la dal du wees ci kenn mën na dal nit ku ne dal na ñu bari du benn yàlla moo ko sàkk wàcce ko ci doomu aadama yi ngir nattu gëm-gëm yi fan la tollu ci biir xol yi soo mënta contrôler sa bopp di nga weddi walla nga def loo warta def bam tax la xàddi jëfandikool sam xel te xam ne nit ku ñuul ñàkkul dara bul jëfandikoo sa xol ndax mook bakkan danoo lëkkaloo te bul fàtte ne dara mooy doon dara soo amul dara bis dina ñëw nga gis dara li la dal du wees ci kenn ndax nit doon na dara mu xëy doonatul dara. frère est-ce que xam nga ñàkk dafa mel ni ab virus bu yàlla di brancher ci nit ki mu koy teg lu diis. loolu dëgg la waaye lu mu diis diis dina masa oyof su la yàlla yenee ab nattu xamal ne dala bëgg doo ko soof. frère maa ngi gis li ngay daj saa su ne yaa ngi si lu ne di jiim lu ne yaa ngi si marché bi di dangi di daj lu ne moo xam mu tàng ba mu sedd yaa ngi bay sa waar ba tax na yaa ngi yéeg metit wu ne waaye frère nii la bu la ci kenn génne dereeti gor ji daw ci yow dee ko wone fu ne. frère bul jaay sa ngor mukk ndax alal ak loo ñàkk say mbir de continuer di ko sellal. frère nit xëyut xëy am te mu lëndëm dog di leer moo gën mu leer dog di lëndëm te sa yoon dina masa leer ndax yàlla gis na la sa wërsëg su waree ñëw dina ñëw te yàlla fàttewu la del def effort frère ndax ndimbal ci loxoy boroom gis naa la yaa ngi muñ natt bi la yàlla teg ko say moroom bul tàllal loxo mukk di yalwaan lu mu metti metti dooral sa waar bul faale noon yi lay reetaan frère gis naa say mbokk dañ laa daw ndax li nga ñàkk mais fii àdduna la soo amee bari mbokk waaye soo ñàkkee raf la ay mbokk te xanaa danoo xamut li la dal muy ñàkk mën naa dal ku ne ndax nit a ngi am xëy ñàkk nit a ngi ñàkk xëy am xewe na fu ne. frère merci beaucoup dinaa muñ natt bi ma yàlla teg xam naa dina ko mës a teggi